moo tax mbër ji di liggéey gàllaaj am gàllaaj yu bëri ñëw ba dugg Ndakaaru mu ne tëf yàqu nga ñëw fi ñuy stade bi nekk maam Limaamu Laay woote woon fi dëkkal fi ay jinne nga xam ne foofu yëpp ndox moom yëpp am nay borom mu leer la ni fii ñi ñaa ngi koy wax am nay kéemtaan yow mën nga jëli say gàllaaj moo tax gàllaaj yu bëri Fadam amul njariñ ci làmb ji parce que li koy yàq muy bëri da ngay def 500 000 1 million sa làmb nga ñëw ba ca stade ba mu yàq Fadam man ma ñëw miine stade bi buntu stade pour Fadam bu fa jaaree làmbam yàq jël yaxu nit def ko fa exemple lu bëri noonu la ñu si bëri noonu la def wala jël yaxu nangam def ko nga xam ne gàllaaj gu fa dugg yàqu ma def ko Modou Lo def ko Balla Gaye def ko Tapha Tine def ko ñëpp def ko fa même bu dee mbëri ndaw nga da ngay indi sa gàllaaj sa Abdallah defal la ba mu baax nga dugg foofu mu toj stade bii ñaax ku fa dugal gàllaaj ci bëri day toj léegi nag nan ngay def ba xam mbër mi da ngay xam ni ngay téye say gàllaaj wala xam gàllaaj yi ñu koy dugal xam ni ñu koy jaaralee xam bunt bi muy jaar xam tamit fi muy toog di nga defar sa mbër ba mu baax mu toog toogin bu bon daan ko moo tax làmb ji dafa doy waar làmb bi mystique stade bi dafa xaw doy waar dafa xaw jox làmb ji garaaw naa lay wax ci te lan moo ko jox loolu mu am Dakar lan moo ko jox waaw loolu nag day nekk mayu yàlla tey ji gis nga Siteu lu ko foqati ci moom ak ay jafe Siteu gis nga ni Ada Fass mel ni Siteu ni mel ñi raw xaar yi juddoo nii sens lay doon rek suñ borom may la ko ñu ànd ak yow kenn du ko mën a dindi Balla Gaye am na ko Modou Lo am na ko Siteu nag moo leen ndaw waaye ak Ada Fass mi waaye nag yàlla bu koy ñoom naa ngaa daaneel ndax xam naa ne yaa ngi ci ay coono mais nañ ñu daaneel rek ñu jeexal benn yoon mu jeex waaw mais Siteu daal ndax gis nga ci moom titre roi des arènes ci loxoom Siteu waaw gis mbër la de Siteu mbër la de Siteu mbër mu mag la de Siteu du mbër mu ndaw de ku ko bëgg a daan ci làmb ndax yomb ndax daan ko yomb na ah alaaji du jamono bii de yaakaaruma ne daan ko dama kaa yaakaar ne waxeewuma ci xam-xam dama kaa yaakaar du ci xam-xam laay waxee waaye yaakaar naa ne daan ko du yomb ndax mu ngi màgg mu ngi am xel waaw te mu ngi xam bu baax ndax te jour bi muy bëreeg Balla Gaye neewoon naa la Balla Gaye couronne bi baaxul ci moom bu bëre ci bis bii te bisu Moussa waxoon naa la li ciy xew ne la bisu Moussa lu si bëri ndox da daan wàcc ñu dugg 0 heure rek ndox wàcc ñu dugg ba ci bisu làmb ji Siteu teel a ñëw ndox wàccut ci bisu làmb ji Siteu teel a ñëw defaraat affaire am ma ne Siteu mi am nañu koy wax tegtal làmb ji Balla Gaye ne yàllaa ko suturaal waaye Siteu da ko doon dóor mu daanu te dóor mu daanu ba yàgg maa ngi la ko waxee woon ca place bu Bécaye Mbaye yaa ngi ko fàttali yàlla da kaa suturaal yàlla mais ci Balla Gaye ci Siteu moomu gi li nga wax ci moom am na solo si Abdallah mais dañuy daaneel ci Balla Gaye rek ma indi la ci combat bi nga xam ne nii mooy combat royal ñu daal di tàggatoo ñu yeewi la ëllëgu Balla Gaye numéro 2 ndax ñëpp a ma ci solo ci commentaire yi Balla Gaye ëllëgu Balla Gaye ci làmb Balla Gaye man dama koo bëgg waaye ñaanaluma ko ci combat bi pass ndax nit ki boo ko bëggee dalay jaral nga sol dàllam ñëw ba ci ñaab naa ne ko ñaanal ma waaye moom saa bu may xool ci moom damay gis yokkuteem ci làmb nii xam nga day daanu ñu naan ndax Balla Gaye jeexal na waaye man saa bu ma xoolee du ma gis jeexalam xaw ma nag mbirum yàlla la te it du ma fen du ma ragal a gis li ma wax su amee noonu la su amul tamit man maa wax lu du dëgg wala man maa wax loo xam ni demeewul noonu waaye Balla Gaye man gisaguma jeexalam ci làmb gisaguma tabixam wala ay rawaanam wàcc ci làmb gisaguma waaw wax dëgg yàlla gisaguma ko ba tey fi ma ko doon gis fu ko raw laa koy gis ba tey waaw ci kaw nag muy gàddaay parce que dafa am ñoo xam ne ñu génn baax na si ñoom am ñoo xam ne génn baaxul ci ñoom Balla Gaye génn moo baax ci moom Balla Gaye instant yi nii boo ko doon conseillé da nga koy conseillé mu génn Sénégal walla yàgg naa ko wax Balla Gaye na génn dem liggéey yaramam ba lépp li mu bëgg am mën na bëri ba pare di waaw na dina génn am hygiène de vie bu baax génn defar boppam bu baax a baax di ñëw fii di fi toog par 15 jours noppul demat loolu li muy am na koo pare rawaxaan yi topp nañ ko lépp topp nañ ko nay génn di liggéey li muy liggéey
day fexe di am coow lu bari Balla Gaye nay fexe di créer ay coow même bu coow amul sax nay fexe def dara nit ñi ne Balla Gaye def lii loolu lu baax la ci moom. ah Balla Gaye wax lii Balla Gaye def lii Balla Gaye dégg nañ ci loolu bu mu ko daw lu baax la ci moom coow yooyu lu baax la ci moom lu yokk ay mbiram lay doon. loolu am na solo mais ëllëgëm da nga gis mu toog ba ci kanam ba ñu jël combat wala da nga gis mu jël combat wala da ngaa gis mu bàyyi ba ci kanam. bu ma la waxee da ngay taf sa gémmiñ yow da nga naan lii du dëgg sëñ Abdoulaye waxul dëgg. ñëwal. mooy Balla Gaye. waaw exemple laa bu ñu ko joxoon Franc mu daan Franc dama laa jox exemple bu ñu ko joxoon Franc mu daan Franc xam nga lii di ngeen reetaan bi da ngeen ne mënul nekk de ndax Balla Gaye jeexal na loolu da ngeen ciy teg. waaw. loolu rek ngeen wala sëñ bi waxul dëgg ñaar yooyu ngeen ciy teg. waaye man li ma gis mooy bu ñu ko joxoon Franc mu daan Franc. la ilaha illallah. mais lan moo waral bu jógee ci yenn toro yi bu ñëwaatee day nekk en vogue lu waral loolu. waaw loolu laa lay leeral naa laa lay leeral nii li boo xam ne suñu borom dafa am loo xam ne da koy maye Balla Gaye li mu war a am ci làmb yëpp am na ko ci làmb su génnoon bañ ci toog Sénégal gii daal Balla Gaye dafa am gétt bu garaaw a garaaw bu jublee ci yenn combat yi dafa géttal googu da koy topp te fu ñu bëgg a dugg dañ fay dugg exemple laa la jox léegi Balla Gaye bu doon bëreeg Franc dina dugg kër Franc force Balla Gaye bi muy bëree Yékini fu mu dugg fu mu jaar. kër Yékini la dugg. ah ok foofu laay waxee te Franc nag kenn mënul dugg këram fi nga nii bu doon bëreeg Balla Gaye léegi nga gis bu dugg kër Franc. Balla Gaye Siteu daan na ko waaye bi dugg na kër Siteu bi muy bëreeg Siteu dugg na kër Siteu. Balla Gaye Siteu daan na ko waaye dugg na kër Siteu. waaw li may wax nii waxuma ko xam-xam de lu ma teg ak lu ma dégg la lu ma nit wax nii ak lu ma dégg nii te ñàkkul mu ngi may seetaan. Balla Gaye kay mu ngi nii di la seetaan. nit sëriñ nee na ma man dugg nekk naa di liggéey kër Siteu di liggéeyal koñu Siteu te Balla Gaye laa faral. man sëriñ wax na ma ko man damaa neutre rek xam nga man fi mu ne nii damaa toogee ci làmb ji noo xam ne nii faraluma kenn ñaanaluma kenn du Siteu du Balla Gaye du kenn ku ci ñëw boo mënee ñaanal ma jël sama butéel ñaanal la nga dem amuma kenn ku may liyal ku ci ñëw nag def Sëñ Abdou Karim su Balla Gaye demee ci moom mu ñaanal ko Siteu demee ci moom mu ñaanal ko man damaa bëgg a dem ba taxawaay boobu nga xam ne nii ku ñëw ci man danga may wóolu ma ñaan la nga xam ne Sëñ Abdou Lahad du def lu bon xam nga li ma la wax. waaye nag ku jaar ci ginnaaw nag ne ah Sëñ Abdou Lahad man kat sa daara ji kat maa fi yëkkati saako ceeb bi def ko ci kooku yërmande day dugg ci man nag. yërmande googu nag mën naa tax nag guddi gi nag ne ah yow de yow yàlla kii gis nga li mu defal xale yi ñaan naa la nangam. yërmande googu la Ada Fass jaayante woon ci diggante mag Liss Ndiago jox la gileem gi. ah damaa ñëw rek mu jox ma gileem gi ndeysaan waaw ma ne ko yow de xaw ma lan la waaye di ngeen dal. waaw Ada Fass nag moom dama am doomu làmb ci làmb bu ñu waxee dëgg rek. dinaa ñëw ci moom doon naa cof ci moom tuuti rek ñu doog a dem ci combat Modou Lo Sa Thiès ñu dem ci combat Modou Lo Sa Thiès mais man Balla Gaye numéro 2 ci côté biddiwoom ndax day des ci làmb ba léegi wala da ngaa gis mu jël combat wala da ngaa gis mu arrière ci làmb. waaw mën naa am ndam su duggaatee ci combat bu ko yàlla dogalee su ko yàlla dogalee. bu génnaatee ci combat boobu pour mu daanaat teg la ñaari victoire waxoon naa la ko bu yàgg avant muy bëre nee naa la Balla Gaye pour mu tegal ñaari victoire waaw waxoon na ko daan mën naa daanaat nii su jëlee combat ak lu mu rëy waaye suy bëreewaat nag boobaa lay xool combat am lay xam ni muy doxalee combat boobu mooy doy waar. su ma la déggee Sëñ Abdou Lahad Balla Gaye combat bi muy jëlaat nii mën na cee am ndam mais combat ba ko toppaat mën na cee daanu. waaw loolu laa bëgg a wax. ci saison bi fii mu toll nii da nga koy conseillé bu jël combat wala da nga koy conseillé mu bàyyi ba saison bi di waaj a jeex wala loo gis ci moom. dama koy conseillé kay bu nekkee sport am yaramam may na ko entraînement may na ko wala am na doole pour entraînement ba wala fu mu ne nii moom taxaw na pour entraînement dëgg mu jël combat may na ko jël tey su fekkee yaramam entraînement may na ko na ko jël waaw.
Ada Fass lan moo la booleeg moom. waaw dafa xam nga tey ji alaaji nag nit rek la mën a doon. nit koo xam ne dafa ñëw ne la man dégg naa la suma lépp. su ma jëlee avance ne la sama avance bi lan laa ci war a def. nga ne ko Ada jëlal xaalis bi nga dugal mu déggal la jël xaalis bi ne waaw foofu laa koy dugal benn dërëmu Ada soxlawu ma ko